asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñoo ngi lay ziyaara di la nuyu di am mbégte lool ci ñëw bi ñu ñëw fii yàlla dogal na ñu ngi jóge léegi ci forage bi daloo ko comme ni ko sëñ Ousmane waxee di ci sant yàlla di la ci gërëm itam ndax yéene ji ñu ci amoon naam yaatu na waaye jàppale bi nga ñu ci jàppale ak gunge bi ak ñaan yi moo ko yombal ndax moo ngi koy wax foofu ñu ko def mooy fi gënoon ci fi ñu ko mën a def te sa kàddu ak sa taxawaay moo tax mu yomb ci jot bi ndax état gouvernement mën naa am yéene waaye am ay gàllankoor ci doxalin wi waaye jàppale bi nga def moom moo tax mu am ñu mën koo def forage boobu nag bu am solo la ndax ndox mi li ñu bënn dem na ba 300 millimètres ak lu topp ci biir suuf si mooy fu bare ndox moo xam ne jot nañ ko ci ndox mu sell la itam te fii ci Daaru Xudoos gisoon nañu ni bu màggal dee jot fii doon gën a bëri jafe-jafe ci Touba fii ci la doon bokk ndax nit ñi fi nekk ak bu camion citerne yi di bëgg a yóbbu sax ndox mbooloo mi day bare ba camion yi duñu mën a jàll waaw kon nag lii ñu def tey dafay nekk ci digg pénc mi di mën a génnee ndox mi di ko joxe màggal bii ñu jëm rek bu soobee yàlla dina am lu njeexital bu am solo boo xam ne bii dina ko ci am ak yeneen nag yoo xam ne itam tey daloo naa ko ci dëkk bi am na beneen bu nekk Ndindi forage bu mag bu ñu fa def moom itam dem naa ba ñu ubbi ko ba fi mu ne la wër Ndindi lépp ndox maa ngay xelli gedde gi itam bu fa nekkoon bu yàgg la ëppoon na 4 fukki at moom itam effort def ci ay taxawaay ba bi ma demee moom itam daloo nañ ko fi mu ne dina dugg ba lu bare ci biir dëkk bi dina ko laal am na beneen itam boo xam ne pare na daanaka ca Daaru Tanzil moom itam dinañ ko ubbi kon ci walaa ñu màggal gay jot ñeent yi moom dina dugg ci réseau bi te lu bare bare dina ko saafara ci jafe-jafe yi ñu doon am fas yéene nag léegi bu ñu jógee ci loolu itam at mu ne rek ñu ne ci ba keroog ñu yegg ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi laajoon wax ñu ni mooy yitteem mooy li mu gën a bëgg ci ñu saafara jafe-jafey ndox ci Touba mooy ndoxum Lac de Guiers mi ñëw ba dugg ci dëkk bi loolu itam nag wax dëgg yàlla taxawaay yëpp ñu ngi ko ciy def projet baa ngi avancé bu baax a baax fas na ñoo yéene ci ndigalu président de la république fii ak at mi di jeex ñu tàmbali liggéey bi bu ko defee balaa ab ba jot muy 2029 jëm 2030 incha allah ñëpp ñaan ñu fekkee ko te tal ko ndox mi mën a yegg si ba Touba nga xam ne mooy saafara jafe-jafe yi fi nekk yëpp loolu nag sëriñ bi ñu ci sàkku bu baax seen ñaan xam nañ ni am nañ ko waaye nag ñu koy sàkkuwaat ngir mu yomb ndax yitte ji moom ak yéene ji kowe na lool waaye nag ñaan moom moo ñu koy gën a yombalal ba ñu mën cee yegg may gërëm itam sëñ Ousmane mii nga xam ne moom nga yónni woon mu ñëw teewal la ca jotaay ba teewaay bi am na solo lool mat na bu baax a baax yëkkati na fa kàddu ci sa tur kàddu yu rafet a rafet yu dal xel itam yoo xam ne yi gën nañoo jox yitte comme ni mu ko waxee forage bi rek du doy defar nañ ko ba noppi mu ngi dugg ci biir waaye château d'eau bi mooy gën a am solo te château d'eau boobu gàtt bi mu gàtt fii ak màggal gi moo tax samp nañu fi mu war a nekk waaye bu jàllee rek ndox mi moom dina dugg ci réseau bi waaye château d'eau bi mooy yeggali loolu itam danañ ci def taxawaay bu gaaw a gaaw su ko defee bu ñu ko taxawalee moom mooy yóbbu ndox mi ci kaw réservoir bu mag a mag lay doon su ko defee bu wàcc doole ji mooy dina ko tasaare fu sore dina fa mën a yegg te comme dafa nekk ci digg dëkk bi dafay daal di saafara lu bari ci jafe-jafe yi am ci ndox mi kon loolu lépp sëñ bi dañ leen koy gërëme bu baax a baax di ci sant yàlla di leen ñaanal yéen itam yàlla may leen gudd fan ak wér ngeen yàgg fi bu baax a baax di ñaanal suñuy équipe ma lay ànd ak ñi ma àndal ñëpp gouverneur a ngi nii ak préfet bu Mbacké ak sous préfet bu Ndaam service su état bi yëpp muy gendarmerie ak police ak samay directeurs yu jóge Dakar directeur u SONES a ngi nii directeur u OFOR ñoo nekkoon léegi moom liggéey bi ñuy def ci forage yi moo ko yor ñoom ñëpp ñu ngi ma ànd ak ñoom ñu tàllal la loxo sàkku ñaan nga ñaanal ñu te xam nañu ni boo ko ñaanee incha allah yàlla dana ko nangu comme ça lii ñu am yéene. salaamaaleykum monsieur le ministre yaa ñi nga àndal ñëpp sëñ bi wax na ni sant na leen bu baax bég na it seen dikk bi ngeen dikk fii ak wax ju rafet ji ngeen fax yëpp it dégg na ko nee na am na ci mbégte bu baax di sant it seen kilifa ya ngeen jógee mu dale ko ci monsieur le premier ministre ba ci le président de la république di leen sant yéen ñëpp seen i taxawaay di sant it ñi nga àndal ñëpp bàyyiwut kenn ndax ni ma leen ko waxee woon fii rek moom nitug dëkk bi la nitug nit ñi la lépp luy dalal xel nit ñi rek moo ko yitteel lépp luy dimbali nit ñi
ba seenu jàmm yàlla mën a ñoŋ seen ngor mën a ñoŋ mën a aaru rek mooy li ko yitteel kon nag lii ngeen def muy njariñu ñëpp moom ngeen ko defal lu mu ci dajit rëccu ko bu ñu indiwaatoon ba ni dana wut faneen fu mu ko def loolu demee lépp lu yitte yi nit ñi rek yitteem la xanaa lu mu ci mënut waaye du ci bañ dara kon nag ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal leen nag seen émission yëpp yàlla defal leen ci ndam waaw jërëjëf.